Assalamualaikum sama gars yi bienvenue sur Africa Tech. Bon, j'espère que yéen a ngi si jàmm. Tey nag dama leen andil doon benn vidéo bu am importante. Vidéo bi daf ñuy wax naka la ñuy def ba créer suñu compte Google. Te dinaa la expliquer aussi lan mooy importance compte Google, maanaam lan mooy njariñam si nga am compte Google, parce que ñu bari suñu dañoo war a am compte Google mais constaté que ne dañoo am ay jafe-jafe pour ñu créer compte Google. Boo seetaanee vidéo bi dootoo si amati benn jafe-jafe, dinaa la wan naka ngay def ba créer sa compte Google facilement. Bon, laataa ñuy commencer dañuy lay fàttali rek nga dem ci suñu chaîne YouTube Africa Tech nga abonné fa, boo paree nga bës cloche de notification yi bu ko defee ngay mën di jot suñu prochaine vidéo. Mais aussi ñu ngi lay ñaan suñu vidéo bi bu fekkee neex na la nga aimé ko te nga partagé ko ak say xarit. Bon, compte Google dafa nekk benn compte boo xam ne dafa efficace, dafa nekk compte boo xam ne dafa am importance ci ñun, parce que dinañu permettre ñuy mën di garder suñuy contact, mais aussi dinañu permettre ñuy mën di garder suñuy photo. Bon, suñuy photo dinañ ko mën a def ci biir compte Google. Méthode boobu dinaa la ko expliquer, bu fekkente ne bëgg nga mu gën a leer nga def ma ko ci commentaire yi, dinaa la wax naka ngay def bay garder say compte ak say contact ak say photo ci biir compte Google. Mais aussi compte Google sécurisé na, Google dana ko sécuriser ba nga xam ne doo am kenn ku la mën a pirater wala kenn koo xam ne mën na laa andil ay jafe-jafe ci sa compte Google. Bon, li ñuy def rek mooy dañuy dem pratiquer, bu ko defee ñu xool naka la ñuy def ba créer suñu compte Google. Bon, man nañoo jaare fu ne, man bu fekkente ne déjà yow amagoo compte Google man nga dem Play Store, comme Play Store nga dugg fa. Mais aussi bu fekkente ne da nga bëgg aussi nga jaare paramètre, mën nga ñëw paramètre. Léegi ñun dañuy dem paramètre, léegi ñun mën nañu jaare paramètre. Bu ñëwee paramètre dañuy wàcc ba fi nga xam ne fi lañ def compte et sauvegarde, wala téléphone yu bari aussi danañ fi def compte seulement. Léegi après nga bës ko, voilà. Léegi boo ko bësee nga bës compte, voilà. Léegi boo bësee compte déjà yaa ngi gis sa compte yi nga xam ne déjà yow am nga ko. Léegi yow da ngay bës ajouter compte, voilà. Léegi da ngay ñëw fi nga xam ne ajouter compte. Léegi ban compte nga bëgg a ajouter, ñun compte Google moo ñu intéresse. Léegi dañuy bës Google, voilà. Léegi ñu xaar tuuti mu recherche. Léegi bu fekkente ne dañuy ñëw ba nii, léegi après li ñuy def mooy dañuy ñëw ci créer un compte, parce que déjà ñun amaguñ suñu compte. Bu fekkoonte ne am nañ suñu compte dañuy ñëw fi nga xam ne dañ def adresse, léegi ñu def suñu adresse. Mais déjà ñun amaguñ compte, li ñu bëgg mooy ñu créer suñu compte. Léegi dañuy ñëw créer un compte, léegi ñu bës pour moi. Léegi après buñ bësee, léegi après ñun dañuy def suñu nom. Léegi après ñu bës suivant. Léegi après ñun dañuy choisir suñu jour, maanaam suñu date d'anniversaire. Après nga def sa année, maanaam sa date de naissance quoi. Léegi après fii da ngay ñëw nga xool genre, maanaam nga xool yow mi utilise compte bi góor nga wala jigéen wala. Léegi bu fekkente ne homme nga góor nga bës homme, bu fekkee femme la comme jigéen nga bës femme. Léegi ñun dañuy bës homme, après ñu bës suivant. Léegi ñun dañuy créer suñu adresse personnelle. Léegi dañ ñëw fi nga xam ne fi lañ def créer votre propre adresse. Léegi ñun foofu la ñuy bës. Léegi après ñu jóge bu ko defee ñu wàcc ba ci suuf ñu créer suñu adresse. Léegi boo defee sa adresse, maanaam da ngay utiliser sa nom, soit après nga teg ci sa numéro de téléphone comme quelques chiffres. Léegi après boo paree @gmail.com toujours yaa ngi ko fiy gis. Léegi foofu yow da nga koy bàyyiwaat noonu @gmail.com bi doo ko utiliser waat, maanaam doo ko bindaat. Léegi après nga ba suivant, voilà. Léegi après ñun dañuy créer suñu mot de passe. Léegi ñu ba suivant, voilà. Gis nga mot de passe bi maanaam daf la wax ne dafa war a caractériser 8, dafa war a am au moins 8 caractères. C'est-à-dire nekkul mot de passe boo xam ne dama la koy fàttali, nekkul mot de passe boo xam ne da nga koy créer suñu facile, parce que boo ko créer suñu facile day permettre ñi nga xam ne dañ la bëgg a pirater ñu xam ko.
parce que un mot de passe nekkul loo xam ne dañ ko war a xam. Donc li ma lay conseiller mooy nga def mot de passe boo xam ne dafa xaw a difficile à comprendre maanaam mot de passe boo xam ne dafa compliqué lool ba nga xam ne du yomba comprendre. léegi supposons comme ngay def mot de passe yi si gën a sûr mooy fexe ba utiliser ay majuscules di utiliser ay minuscules mais aussi di utiliser comme li ñuy wax les signes de ponctuation maanaam ay virgule ay point virgule et cetera yooyu daf permettre sa mot de passe bi gën a sécuriser ba nga xam ne du yomba pirater du yomba capter aussi. léegi ñun dañuy créer mot de passe comme ça. Voilà léegi créé nañ suñu mot de passe normal boo xam ne mot de passe bu sécurisé la. léegi dañuy bas suñu numéro de téléphone ñu def suñu numéro de téléphone. après ñu def suivant. déjà voyez ensuite léegi dañuy bas suivant. voilà déjà ñun am nañ suñu compte Google, n'est-ce pas? léegi après comme ni ma ko defee boo ñëwee da ngay bës accepter nga may ko mot de passe. léegi après nga bës pili accepter encore. voilà voyez déjà am nañ suñu compte Google. yaakaar naa ne vidéo bi neex na la yaakaar naa ne leer na yaakaar naa ne amu benn jafe-jafe si nga créer sa compte Google personnellement. donc ñu ngi lay rappel bu fekkente ne da nga am ay jafe-jafe wala bu fekkente ne da nga bëgg a dugal say photo ci sa compte Google wala say contact comme yi ni mel nga def ñu ko ci sunu commentaire dinañ ci dikk ak yéen ci beneen vidéo. ñu ngi lay fàttali nga def ci sunu chaîne YouTube Africa Tech nga abonné fa boo paree nga bës cloche de notification yi bu ko defee ngay mën di jot suñu prochaine vidéo. mais aussi ñu ngi lay ñaan bu fekkee vidéo bi neex na la nga aimé ko te nga partagé ko ak say xarit donc à la prochaine vidéo.